abonné leen ci seen chaîne bii di Lergui TV ak Lergui TV xibaar yu wér te wóor fii rekk ngeen koy amee ci Lergui TV. mbokk jullit yu tedd yi ñu bàyyi xel ci réew mi ak bitim réew ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen baalu xaq di leen baal yal na yàlla jéggal nu te jéggal leen ñu ngi leen di nuyoo ci penc mu sell mii di Touba Kër Ñang di atub Cheikh Ahmadou Fa Diama Niang bis bi nga xam ne mooy fukki fan ci weeru korité yamook fanweeri fan ci mars 2026 ñuy fàttaliku waat ak ñaanalaat jàmbaar ju tedd jooju di Cheikh Ahmadou Fa Diama Niang ñu ngi toog nag ak sëtam bu tedd bi nga xam ne mooy Serigne Mame Mbaye Niang ñu fekk ko ci biir këram muy amal bés bi ci ay ñaan waaye itam ci ay bernde mbokku taalibe yi ñëw seet si ko mbokku deret yi ñëw itam ànd ak moom liggéey bu tedd bi Serigne bi ñoo ngi lay nuyu ñu bëggoon a xam rek ci tënk kan mooy Cheikh Ahmadou Fa Diama Niang ci aw askan waaye itam kan moo doonoon Cheikh Ahmadou Fa Diama Niang ci ak taalibe li nga xam ne moo ko boole woon ak ku tedd kii Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ginnaaw ak bokk. ñu sant yàlla bu baax ñaanal sëñ Mountakha Bassirou sëñ Touba yàlla yàggal ko te wéral ko ñaanal Cheikh Mamadou Lamine Bara yàlla yàggal ko te wéral ko ak mboolem njaboot sëñ Ahmadou Fa Diama jërëjëf sëñ Ahmadou Fa Diama day taalibeem sëñ Touba bu ak taalibeem dëggu woon tàmbali sëñ Touba yem sëñ Touba waaye nag bu dee ci wàllu bokk moom mbokkum sëñ Touba moo ko jege la waaye dafa jëloon lépp def ko jaay mbokk ga ak lépp jëndee ko ak taalibe bis bii nag mooy ba mu njëkk a gisee ak sëñ Touba ca Mbàkke Kajoor jébbal ko boppam moom la suñu waajuroo sëñ Modou Khari doon màggal ñu koy defee affaire Jolof ba mu jàgg sëriñ bi ànd ak rakam di sëriñ dëkk ñag ñu toxal si ko Touba Kër Ñang bii ñu ko dëkk def fukki fan ci kori bi loolu la sëñ Modou Khari di ko taxawee moom ma rakam di sëñ dëkk ñu ko taxawee ba njëkk di sëtam bi sëriñ Cheikh Dieng moo ko njëkk a jiite fii ci sët sëñ Modou Fa Diama moo ci bokkoon sëriñ Cheikh moo njëkk a doon sët bu mag ci njaboot sëñ Modou Fa Diama gi jiite ko ànd ak rakkam yi ak njaboot bi ñëpp def na ko fanweeri at ak nangam fanweeri at ak ñett yoo xam ne moo ko jiite di ko def ànd ak rakkam yi taalibe yi bokk yi ba ak si bàyyi sëriñ moo toppoon sama baay ñu ginnaaw bàyyi sëriñ la ko sëñ Cheikh jiite ginnaaw sëñ Cheikh nag mu ñëw ci loxol Cheikh Mamadou Lamine Bara mu jox njaboot gépp ñu boole bisub sëñ Modou Khari bi ak bisub Ahmadou Fa Diama bi waaye bisub sëñ Modou Khari bi sëñ Cheikh mi njëkk a toog jotaayu sëñ Modou Khari da ko daa def ca Saalum bi mu doon ne xalifa sëñ Ahmadou Fa Diama boole ñaari bisi mu ñëw Cheikh Mamadou Lamine Bara rakkam ju baax ju gore ji ne lépp lu sëñ Cheikh defoon wéyal naa ko kenn ku ne fa la sëñ Cheikh tegoon tegaat naa ko lu sëñ Cheikh waxoon dama ko yokk waaye du ma ko wàññi yàlla ñu ko yàlla fay ci barke sëñ Tuubaa lu koy sant bu baax nag di ñaanal sëñ Bara yàlla may ko fan wu gudd may ko wér li mu bëgg a liggéeyal maam yàlla ko def sagoom man mii nag maay yor kàddoom maay ne ma maay bëtam maay ay tànkam maay ay loxoom kon nag yàlla ñu sëñ Tuubaa dimbale ba li yaakaar ji am ci ñun yàlla bu tas ñu liggéeyal ko moom mboolem njabootu sëñ Modou Fa Diama ñoo xam fuñ liñ bëgg a liggéeyal seen maam yàlla nañu sëñ Tuubaa dimbale bañ def ko na mu ko bëggee yàlla bu ñu seytaane man yàlla bu seytaane am ci ñun aw yoon yàlla nañ sax ci taalibe dund ci taalibe faatu ci taalibe ci barke sëñ Tuubaa. bisu tey bi wax nga ko léegi ñuy fàttaliku Cheikh Ahmadou Fa Diama Niang ak ñaareelu xalifaam di Serigne Mouhamadou Khari Niang mbokku taalibe yi ñëw si ak mbokku deret yi loolu lan lay représenté si yéen ak ban njeexital la am si seen biir. li muy représenté ci ñun mooy xol bu sedd ak yaakaar ju rëy ak pastéef boo xam ne am na fu taw waaye am fu mu yem ndax sëñ Modou Khari moom sëñ Touba moo ko yaral boppam ca njaareem bindal na ko juróom benn fukki kaamil ak nangam waaw nekk na fi toog na fi juróom benn fukki at ak nangam bi mu jóge sëñ Daam Abdourahmane Looy la ko waajuram joxoon sëñ Touba waajuram sëñ Ahmadou Fa Diama la ko joxoon sëñ Touba sëñ Touba jox ko sëñ Daam Abdourahmane Looy moo ko jàngal Alxuraan ba mokkal moom sëñ Modou Khari mooy ñaareelu xalifa sëñ Modou Fa Diama bi mu noppee mu dekk nag ci daara yi sëñ Touba ji ci njaareem di jàngal di ko bindal ay kaamil ba bindal ko juróom benn fukki kaamil nangam ginnaaw bi sëñ Touba yeewee nag mu ñëw Touba gii sañcaat dëkk ma baayam bi nekk fi ba dëkk bi ak si fii mu ak si sëñ Modou Khari képp dafa doy ci waxtaanee sëñ Touba diggam ak sëñ Touba
ndax dafa am ci sëñ Tuubaa loo xam ne am na fu tàmm looy amul fu ñëw koo xam sëñ Tuubaa la yaral loxol boppam nga toog ak moom nangam at bindal ko nangami kamil loolu boo doon seen ñu ko def ci yoonu moo di bëri kon ñun day mel na ñun waa kër yi paaka ñaari boor lañ ndax suñ maam suñ Modou Fadio dafa liggéey sëñ Tuubaa ba sëñ Tuubaa yeewi ko yokk ko cëru boppam suñ bàyyi suñ Modou Khari dafa tërbiwu sëñ Tuubaa ba mu yeewi ko ñaanal ko mu ñëw sanc dëkk bii foofu dëkk bi daara néew fi gentoon na daanaka waaw moo ñëw dundal ko ba mu agsi nii mu mel ànd ko rakkam yi ak taalibe yi moom sëñ Modou Khari na bis bii ku mën a ñaan nag ñu ko ñaanalal yàlla yërëm def atte ko ci yërmandeem te tàmbal ko àjjana te gisee la ko sangam baax muy sëñ Tuubaa sëñ Modou Khari daal yàlla mën a fay yàlla ñu ko fay barke sëñ Tuubaa bu dee ñun njaboot gi ñëpp nag la ko tàmbali sëñ Baara ba ci suuf ñun sant nañ sëñ Modou Khari bu baax ndax moo ñu boole sëñ Tuubaa ndax cër yi ñu yor mu ànd ak njariñ lu bari te amul benn lor kenn ku ne di am teraanga di sonn kooku sëñ Modou Khari moo ñu ko fàggal sëñ Tuubaa nga xam ne luñ ci mën di def ak lu mu rëy rëy mënuñ koo jeexal ba ci suñuy doom ba ci suñuy sët lépp day yokk waaye du ko wàññi kon sëñ Modou Khari mi ñu boole ci sëñ Modou Fadio sëñ Modou Fadio boole ñu sëñ Tuubaa yàlla ñu ko yàlla fayal di sant nag mbooloo mi fi ñëw ñëpp nga xam ne mbooloo mi yàlla rek moo leen mën a fay alal andiwu leen fi yaakaar moo leen fi indi yàlla bu yàlla tas yaakaar. tamit wax nga ko léegi sëñ Modou Khari doonoon ku ràññeeku ci njabootu Cheikh Ahmadou Fadio Niang du ñàkk nga fàttali ñu benn si ay njàngaleem wala melokaanam boo xam ne bu ñu ko déggee dana doon ab soññee si nun bokki taalibe bi nga xam ne ñoo fekk wutoon jamonoom rawatina si jamono bi nga xam ne ci lañ toll. sëñ Modou Khari moom daf ñu naan al-aqrabu awlaa ci melokaanam nga wax dañu daa wax ne al-aqrabu awlaa lu ngeen ko firee ñu ne ku gën a jege gën a yey mënuñu déedéet ku la gën a jege sëñ Tuubaa moo la gën loola nag booba sëñ Tuubaa la ñu doon wanuñu boppam dañu wan nañu sëñ Tuubaa dong moo fi ne daf doon nàmm suñu xol yi sax ci taalibe nanguutoon ñu doon ay doomi Seex doomi taalibe lañ ci la ñu xirtaloon nañ doon ay doomi taalibe ba faw sëñ Modou Khari ku jaxasoog moom da nga mën a jaxasoog adduna sëpp ndax yar ba matal na ko teggi ñi matal na ko njariñ la bari na te amul benn lor te it lu mu la wax dana la sëñ Tuubaa ne ma nangam wala mënu sëñ Bay Jaxate ne ma nangam sëñ Tuubaa ne ko nangam kon sëñ Modou Khari moom dañoo jàngal sëñ Tuubaa ba ñu mokk rup mboolem doom jum jur jàngal na la alxuraan ba nga mokkal bindub kaamil jébbal ko mu ñu tër bi la taraxee la ku ci sëñ Modou Khari tër bi wu ci doom yi doom ju mag moo la tër bi ku mel ne sëñ Cheikh Niang wala sëñ Baara ñoom ñun kon mu nos ñu nag def ñu génn buum ñun amuñ génn kilifa gu ëpp que sëñ Amadou Fadio moom la ñuy waajee moom la ñuy wàllee tey jii sëñ Baara ñun ñëpp dañoo nos topp ci ginnaawam te loolu la ñu sama baay jàngaloon moom la ñu yaree moom la ñu wanoon ëllëg ku fi ne na ngeen booloo yéen ñëpp dem nos topp ci ginnaaw mu topp ci ginnaaw ki fi nekk sëñ Tuubaa loolu la sëñ Modou Khari defoon noonu la sëñ Cheikh Niang def noonu la sëñ Baara mii def fii dëkk bi kenn des ñëpp ñu ngi ci ginnaaw sëñ Baara ñaan dem mu jëbal sëñ Mountakha boppam sëñ Mountakha yàlla ko yàlla yàggal ci wéral sëñ Modou Khari moom sëñ Tuubaa ko yaral boppam ci loxoom boo ko laajee mag ñi danañ la ko wax. keroog ci bis bi ñu woote keroog bi ñu woote bis bi dégg nañ Serigne Mouhamadou Lamine Bara mu soññee ci ñuy wax Cheikh Ahmadou Fadio Niang loolu it du ñàkk nga fàttaliwaat ko soññi si taalibe yi. waaw mooy li ma la wax ne sëñ Modou Khari yar dafa jeexital ci ñun sëñ Tuubaa rek ci ndigal la ñu naq ba ñun ñëpp ndigal la ñuy dund loolu moo waral sëñ Baara keroog mi ñuy woote avant première bi li muy néew ay wax ñaari kàddu rek la wax daan na bu kenn waxate dara sëñ Ahmadou Fadio ma nañ koy wax ndax sëñ Tuubaa moom la ko daa wooyee Ahmadou loolu nag daf dañuy delloo ci sëñ Tuubaa rek ndax dafa bëgg waxi sëñ Tuubaa ji sax loolu moo tax mu delloo ñi ci la ko bàyyam jàngaloon mooy jëfe ndigal bàyyi tere sëñ Tuubaa lu mu wax moo gën lu waxut lu mu wax moo gën lu mu waxagul lu ñu bëgg a wax it moo gën lu keneen wax moo tax ñun waa ko sëñ Modou Fadio ñun ak taalibe rek la ñuy dund sëñ Tuubaa rek la ñuy dund. jërëjëf sëñ bi yow si jëm à travers bésu tey bi en particulier du ñàkk nga yëkkati kàddu soññaat ci mbokk yi rawatina si fi jamono toll yaatal ay xibaar yomb na rawatina ñi nga xam dañ nekk si wàllum communication lan nga leen di dénk ngir ñu gën a am ak teeyaku dal ci seen liggéey.
waaw li may wax daal sama bokki taalibe yi ñoo bokkal sëñ Tuubaa nañ delloo si seen xel te dal te tegtaloo ci ki fi nekkal sëñ Tuubaa muy Cheikh Mouhamadou Mountakha sëñ Mountakha ñun ñëpp yee nañu yar nañu gindi nañu wax nañu baat boo xam ne ñun ñëpp mën nañ cee tegtaloo te ku ci tegtaloo doo juum dafa wax ne man sama kilifa dama koy jox sama bopp bàyyee ko boppam kon ñun ñi nga xam ne dañoo aju ci kër sëñ Tuubaa di taalibe sëñ Tuubaa baat boobu ñun ñëpp nañ ko dëggal te saxal ko te xam ne lu am kilifa ak gën sëñ Bay Jaxate kat sama turandoo bu baax ma nga xam ne mooy nijaay sëñ Modou Khari mi ma jur daa wax ne am kilifaay li am solo soo ko amee am nga solo soo ko amul amoo solo ku wéeruwul yomb ba wax kon nañ tënkuwaat ci am kilifteef ñun lu adduna jaxasoo sëñ Tuubaa moom mos a jaxasoo la fi newoon day yokk waaye du wàññi ko li may digal nag sama bokk taalibe yi bu ci amati doom na koy yar te jàngal ko te tërbiye ko ndax sëñ Tuubaa xamul na lii lépp boo gisoon mu doon seexal maasug sëñ Ahmadou Fadiama gi ak ñu mel na ñoom dafa bëgg ku ne fam la teg ngay yar nit ña jàngal leen ndax bi fii adduna si toll sëñ Tuubaa du koo xamoon ndax yii ngeen di dégg yàlla nañu ci yàlla musal sëñ Tuubaa nag xamoon na lépp waaye ñi sëñ Tuubaa yaral boppam ñu yar ñooña ñañ yar ñoo gën ña sëñ Tuubaa yarul ndax ku sëñ Tuubaa yar sama kilifa ku baax dafa daax leen ku la ne ma borom xam-xam yi duñu wax kan moo la jur buñ lay laaj dañ naan la arab yi dañ naan man adda ba kan moo la yar loolu nag da nga ciy teg tooloo ne ku la gën ku la yar moo la gën kon ñi sëñ Tuubaa yar ñu mel ne sëñ Modou Khari ku sëñ Modou Khari yar yaa gën ku sëñ Modou Khari yarul ndax sëñ Tuubaa moo ko yar kon ñun na nit ñi dellu seen xel yi te wàññi wax ji te dem liggéey te dem jaamu ji yàlla as gor day nangoo liggéey ab taalibe day nangoo jaamu yàlla ndax su fekkee da ngaa bëgg a gore faw da ngay am dara te ku liggéeyu doo am dara sëñ Tuubaa kat daf ne an nafu bax dal kat di njëriñ ma ngi ci ginnaaw coono waaye lii xew coow lépp li ko indi maanaam dafa am nit ñoo xam dañoo bëgg teraanga te nangu ñoo liggéey looloo xew ci gone yu mujj yii lii rek yi ngay dégg yëpp loolu dong la koo gis ma nga yor sa appareil di photo te journaliste jàmbaar lañ lool baax nañ waaye seen micro yi dañ ko war di ko téye di ko laaj magi taalibe bi yi nga xam ne waa ko sëñ Tuubaa yee leen yar ñu leen nettali dara sëñ Tuubaa wala bu ñu la nettaliwu dara sëñ Tuubaa ñu nettali la dara Cheikh Ibra wala Maam Cerno wala sëñ Gaawaan wala sëñ Ahmadou Fadiama wala sëñ Ahmadou Diaw Paxa ah xam nga Cheikh Ibra fii moo ci doon waxtaan mën naa ci waxtaan ba at mi des te lu ma wax lu ma ca dellu te lii ma lay wax lépp njariñ lay doon ndax Cheikh Ibra lu mu def moo gën lu mu deful kon seen micro yi ni ngeen ko téye di ko tàllal ñi leen di wax dara li Cheikh Ibra daan jëflante sëñ Tuubaa ñu cay roy wala mag ñaanul sëñ Tuubaa waaye fekk ku taxaw nee rek bëgg ab dërëm wala bëgg a wax nit lu bon ngeen tàllal ko micro am ngeen ci responsabilité loolu du métier bi da ngeen koy seggaat xool ku ca bokkut bu leen ko ca boole ndax yenu kati xat yéen dañuy yëngoo ñii ñëw ci gàmm gi ak ñiy raas dem bokkuñ kon na ngeen fonkaan seen métier bu baax ndax métier noobal ngeen yor ndax day mel ni nii géwél yi mel géwél léegi la yàpp ay géwél bu njëkk dëkk buñ ne lu baax dong nga fay dégg ndax ñoo daa defare nit ñi ñoo daa defare benn géwél bu leer laax de bu leer géwél pire fu mu mosaan dëkk doo fekk xuloo wala kilifa yu yàquwaat loolu nag yéen journaliste yi noonu ngeen war a mel nit war naa mën a ñëw wax lu ñaaw ci nit ngeen soppi wax ji dagg ko sànni yéen ay nettali kat dong ngeen dee leen nettali lu am njariñ fi ne noonu la géwél yi njëkkee daa def daa ko ànd ak buur yi bu leen nit waxee lu bon sax dañuy soppi wax ja daal nettali lu baax man dama leen ko wax ne la man noppi dama koy wax exemple ba jox man sax boog fii ne lu ma xaritoo ak yow ak lu ma la fonk soo dikkee di ma nettali lu baax lu ma nit wax dama lay gën a fonk waaye waxtu boo ma nettali lu bon lu ma nit wax rek dootoo ma amati yow bàyyi naa la kañ man ci rajo yi laa dëkkoon waaye bi ma yëree ba xam ne gaañ yi dafa mel ni dañoo bëgg di xeexale nit ñi bu njëkkee joxañ diw mi ko mu wax ci man lu bon ñu woo ma ne ma diw wax la tegal ma ko ne ma diw wax na la lu bon may wax te seen i jumtukaay doom ngeen bëgg mu réussir loolu liggéey bi moo tax daanaka ba ma gëjee wax ci rajo yi yàgg na man ku ne xam ne am de média laa woon waaye man
waxante lu bon dama ko dul def te du ma nangu kenn du ko def sama kanam waaw ku ma dégg ngay wax lu bon dama lay bàyyi na ngeen fonkaan seen métier bi ndax nettali dong la soo koy nettali loolu dama leen wax Sëñ Tuubaa leen wax Sëñ Tuubaa man kaana yu'minu billaahi wal yawmil aaxiri fal yaqul xayran aw liyasmut ku gëm yàlla gëm yonent bi gëm na bis penc am na nay wax aw yu wala mu noppi kon fexe leen micro du wax waaye ki nga joxoñ micro mooy wax yow yaa nettali wax ji yow mi joxoñ waa micro bi yow yaa nettali wax ji même lii may wax sax fekkee wax naa lu jiwóotalu bala nga ko monté da nga ko war a segg ba la warut a jàll ndax doomu aadama manqué nit danay wax ci nit xër ba wax sax ca njuumte la accident ci wax ji waaye da ngeen koy dindi su ngeen ko defee ren ak déwén képp nit ñëpp doon benn gën leen a jege nit ñi te gën a boole nit ñi ndax fii réew mi te gone yi nañ dem liggéey nañ dem jàngi ku ci jorgan lema jàngal ko te yar ko lii ma gis lii xew barki démb ci diggante góor jigéen yii loolu gone yu bëgg teraanga dong dina ngoo liggéey moo tax ñuy dem nekk ci caaxaan yi bon yooyu waaye ñii am métier di liggéey doo leen ci dégg kon nag yàlla ñu yàlla sàmm yàlla ñu yàlla aar ci barkeb Sëñ Tuubaa waaw jërë ngeen ñu lay gërëm sëñ bi xanaa rek nga fàttaliwaat ñu bés bi ci lan ngeen koy màggal yéen si wàllum xasaayid yeeg berne yeeg yu ne demee ak lan la ñuy xaar ci kanam tuuti si programme. maanaam sëriñ Baara Ñang dafa joxe ndigal ne bis bi nañ ci wàcc ay kaamil yu doy luñ ci wàcc sax doy na bu nuñ ci wàcce lu doy nañ jàng ay xasaayid nañ jàng ay xasaayid yu doy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam luñ man ñaanal sëriñ Ahmadou Fadiama ak sëriñ Modou Khari ak sëriñ dëkk ak mboolem njabootu sëriñ Ahmadou Fadiama te ñaan ci réew mi jàmm boo duggee ci gaal da ngay ñaan gaal ga mucc bu gaal gi muccee ñëpp moom kon nañ fasal nañ ci réew mi na nit ñi dal na xol yi booloo ñu ànd te yàlla def fi sutura def fi teraanga def fi xéewal loolu la sëriñ bi wax ne nañ ko def te lu ci waay nekk di ba julli jot na nga dem jàpp julli ab jullit rawatina ab taalibe sëriñ bi wax nañ loolu néew boo xëyee na nga jàng alxuraan dafa am solo boo gisee boo xëyee ba léegi ma toog fii wuuf kaamil yi ndigal li sëñ Baara joxe def nañ fonk kaamil te màggal gi kat li ciy jëriñ lépp fi ni yi ñuy defaat yëpp cérémonie yëpp adduna la rek waaye liy jëriñ ñañ koy defal mooy alxuraan yi ñu jàng ak tur yàlla yi ñu fi ci kar ak ñaan yi ñu koy ñaanal kon sëriñ bi mu ngi soñ ñëpp ci ñu fonk kaamil fonk njàng xasaay bi fonk julli ci yonent bi ñu saxoo ko ba añ jot ñu dugg ci kër yi ndax teraanga yi doy nañ kër goo dugg lépp nga fa foo dugg añ naan lu sedd toog ba kër gi sedd fu waaye toog it na yor kursam di ñaanal di tudd yàlla ndax toog ci neen amul njariñ te dundug doomu adama dafa gàtt foo toog boo defu dara boo mën nga yor sa jukki bi xasaay di jàng nga yor sa jukki bi alxuraan boo ko mënul ngay julli ci yonent bi wala boo ko mënul xanaa jërëjëf Sëñ Tuubaa ñëpp mën nañ ko te loolu turu yàlla la ndax leen sàkkartum la si na ko leen kafartum inna azabi la sadid yàlla moo ko wax ku sant ñu dolli la loolu kon nit ñi sant yàlla bu baax man day sant naa yàlla sant naa yonent bi sant naa Sëñ Tuubaa sant naa Sëñ Ahmadou Fadiama bu wér waaw parce que yéen daal pour 17 heures jotee danañ ànd ñun ñëpp ak nit ñi dem ca base ba ci kanamu xalifa bi sukk déglu ko daayira Sëñ Ahmadou Fadiama bi ak mbooloo mi ñu àndal ñu def benn conférence bu yam ñu dégtal nit ñi Sëñ Ahmadou Fadiama ak kan mooy Sëñ Ahmadou Fadiama ak xirtal nit ñi Sëñ Tuubaa ñaanal Sëñ Muntaxa Basiru yàlla may ko fan wu gudd bu wér suñ ci jógee ubbi cérémonie bi déglu kàddu kilifa yi fii ñëw ñu ñaanalante buñ noppee xalifa bi ma wax ci kàddoom sëriñ bi ñaanal mbooloo mi ñu dimbali leen ak jàmm. amiin mbégte kon mi ngi noonu ñu bàyyi la nga tàggatoo rek xanaa kon di fàttaliwaat rek yéen ñu doon topp si Leeri TV ak si Info 7 TV ak si Kawsara TV tey ñuy fàttaliku ak ñaanal Cheikh Ahmadou Fadiama Niang ak ñaareelu xalifaam Cheikh Mouhamadou Khary Niang te kon fii si kër Serigne Mame Mbaye Niang dégg ngeen kàddu yu am solo yi nga xam ne yëkkati na ko kon sëñ bi dañ lay bàyyi rek nga tàggatoo kàddu yu sant jëmale si bokk taalib yi ak bokk deret yi. ñu sant yàlla bu baax di sant Serigne Touba di wax ne mboolem taalib yi nga xam ne
ñoom lañ bokkal suñu Amadou Fadiama ñu ngi leen di sant ñu ngi leen di gërëm ñu ngi leen di ñaanal yàlla ndax suñ mbër mi gën muy suñu Amadou Fadiama sëñ Tuubaa moo ne ko Ahmadou mu ne ko Mbàkke mu ne ko wàcce naa la ci lépp ba mu des nga di ma ñaanal kon fii barabu ñaanukaay la ku fi ñaan ku fi ñëw yàlla yàlla faj sa aajo lu fi waay ñaan yàlla ko yàlla nangu soxla su fi waay indi balaa déwén yàlla ko yàlla saafara ku teg ci suuf si sa tànk yàlla na la yàlla wallu yàlla na la yàlla taxaw yaa xam la nga bëgg ci xol yàlla na la ko sëñ Tuubaa defal te man na teblewu ma ne bis bii lu ñaan waaye ñaan ma am waaw man loolu si kuut xam naa ko ndax sëñ Amadou Fadiama bi muy ñëw fii bi mu nekkee fii sanc na ñetti barab ginnaaw bu ko sëñ Tuubaa yeewoo yebal ko Tuubaa dane ko Ahmadou mu ne ko Mbàkke mu ne ko yàgg Mbàkke Buso ak sëñ Daam Abdourahmane loolu dem leen Tuubaa ngeen nekk ma fa maag lépp ci fere yi daañ leen ma fekk loolu moo tax sëñ Amadou Fadiama ba mu ñëwee fee ñuy wax guy siyaare mbal wala njëkk a daal daal ne fii daa jóge sëñ Tuubaa daal di jóg toxo ñëw fii gaar bi nekk daal di ne fii gaar bi nekk tey mu toog fi daal ne ah man ci yoonu jàmbur laa toog ëllëg jaar ñu ñuul kukk juy béléwu di yuuxu dana fi jaar booba saxaar gañ wax saxaaru matt ga boobu moom la gis ci bàttin waaw te booba loolu amagutoon bi mu toogee fa da ko yàgg mu ne damay toxo ndax fii yoonu jàmbur laa toog daal fay toxo dem fii ñu jaarale corniche bi toog daal fa ba yàgg mu ne ci yoonu jàmbur laa toog muy tëli bii daan na gis naa jaar ni ñàngur ñu ko jaar na fi daal fay toxo ñëw fii penc mi ne sanc ko daal ne fii moom lu mu yàgg-yàgg deesu ko bay dugub waaw lu gent te lu Tuubaa di def bu ngeen farloo bokk ci daal di woo ndongaam lu mag la ko sëñ Tuubaa boole leen sëñ Mor Sarr sëñ Mor Sarr ñu ba dañ koy dégg te xamuñ ko sëñ Mor Sarr ma nga dëkkoon Kajoor dafa jàngoon alxuraan ba mokkal doon wàllu doon kaang doon xaalim jeexal téere yëpp ñëw ci sëñ Tuubaa di jébbalu ñoom sëñ Tuubaa boole ko sëñ Amadou Fadiama sëñ Amadou Fadiama indi ko ànd ak moom tërbiyo ko ba wàcc bi muy sanc fii moom la woo mu ne ko fii kër sëñ bi ne tey sëñ Amadou Fadiama dafa ne ko Mor Sarr mu ne ko ñang mu ne ko waaw mu ne ko Mor Sarr mu ne ko ñang mu ne ko tàmbaleel fii ma taxaw dox jëm penku jàngal saaru Yaasin fu mu jeexee nga taxaw mu tàmbalee fii buntu kër sëñ bi taxaw buntu kër sëñ Modou Khari dox jëm penku bi mu àggee fee ñu def barab ba saar wi jeex saaru Yaasin jeex mu taxaw sëñ Amadou Fadiama ne ko fii la sama borom wax ne nañ fi def néegu yàlla bi muy jàkka ji tey lii moo saw pénc meeg ñu daal fay def jàkka ja mu dellu ne bu ëllëgee su ma génnee adduna fii ma daa jaamoo yàlla na ngeen ma fi denc ndax noppee wax ak yéen du teem mën leen dimbal barab sëñ Amadou Fadiama lu fa waaye ñaan yi da nga ko gis man gis naa kilifa yu bari dañ jëkk ba guddi ndax man du ma nelaw xaaju guddi la ñu ñëw gaar seen oto yi am na kilifa gu mag goo xam du ma bañ jaar turam penc bu ci duggee oto bi sax bu ci duggee day sumi dàll yi day dem sukk ñaan ca barab ba doyal dem kilifa yi bari nañ koy def kilifa yi adduna yii Abdoulaye Wade ba mu jógee taay fi ñëw dikk yàlla dogal mu jaar ci sëñ Modou Awa Balla Dieng yàlla fay ko te dolli ko ay leer keroog moo ko wax moom la jaar ñu yabal ko ca barabu sëñ Amadou Fadiama mu ne ko duggal foofu boo fi ñaanee da nga taaju fa keroog ba mu ñaan ba mu génnee la jot réew mi Macky Sall moom fotom yaa ngi fi fii la jaar Moussa Gueye chef de village bi tey moo ko fa yóbbu ànd ak ay gone ba tey maa ngi seen photo yi boo dikkee mën naa la ko keroog ba fa dugg ne ko boo fi ñaanee da nga taaju ñu faj moo tax ma ne nit ñi man yëkkatiwu ma sama bopp ndax suñu Amadou Fadiama yàlla boo ko yëkkati li kuy wax ci sa bopp nag day mel da ngay tiitaroo ko damu waaye kenn ku ne xam nga kala man sëñ Tuubaa daana def mboolem mag ñi bari nañ ñu bari bu leen mosaan wàcce day wax jaari leen kër ñu ngi ci Amadou Fadiama mu ñaanal la waaw sëñ Modou Fadiama sëñ Saliou wax na ko nit ne ko sëñ Modou Fadiama day mboolem ñu àndoon sëñ Tuubaa ku ko ci ëpp martaba gisuma ko ndax waaw ne ko seexal na juróom-ñetti fukki seex ak ñett moom sëñ Amadou Fadiama seex soosee seexalaat nañ fukki seex kenn ku seexalaat nañ fukki seex muy juróom-ñeent fukki seex ak ñett waaw kon ngeen xam ne sëñ Modou Fadiama dafa yor mbiram boppam waaw te ba muy dikk sëñ Tuubaa dafa wax sëñ Tuubaa ba ko sëñ Tuubaa ne ko damaa bëgg nga jébal amul dana ko man lu may jébaloo ca kaang laa fóori laa wàllu laa bu ñuy diyante kursi ci ak aras ma di ko dégg sëñ Tuubaa ne ko Amadou dégg ndey li muy neex ba la ñoo déy boole la ci ndey laa ko dax loolu moo ko tax a jébbalu ba mu jébbaloo sëñ Tuubaa ne ko Amadou da ngaa bëgg ku la cuut wala da ngaa bëgg ku la tas sa kàddu
mu ne ko luy cuut mu leeral ko mbiram cuut mooy fexe ba néeg bi du daanu nga teg ko noonu néegu ñax bi bëgg a daanu nga fexe ba téye ko ba du daanu yaa xam na nga koy takkee ki banta ki fendi feer ñam-ñamal ko waaw mu ne ko looloy cuut mu ne ko tas Dakar mu ne ko nga tas néeg bi lépp ko di gaye di bees def ci la nga ci war a def mu ne ko tas ma takkaan da ko sëñ Modou Fadiama li mu am ci sëñ Tuubaa da koo liggéey dafa root bay bëgg a sëñ Modou Fadiama bu gisee dafa leeloon loolu dafa root Mbàkke la daa rootee ji di rootal sëñ Tuubaa wax nañu mosaan duy ndaa yi ba mu fees bu fajar bu ñu noot fajar lay noppi te balaa 10 heures bu njëkkee fekk ndaa yi jar junne sëñ Tuubaa yi naan mbaan xandiga mujj a root dafa doxee Mbàkke ñëw ba fii toll ak petit samet fa la toll nit doon ko woosi ne ko kaay ku tedd gi far fa muy yëngutoo ànd ak xandiga daanu waaye kon lii mu ne ko man de damaa fakk sol mu ne ko ku baax ki sax lay woo bañ ko téye sëñ Tuubaa dañ mu waaye bu ñu mosoon tudd day dem moo tax mu ànd ak xandiga daanu bi mu jógee daal ñu yóbbu ko sëñ Tuubaa mu ne sëñ Tuubaa daal koy wax ne ko fa rek maa roote woon mu ne ko sama borom wax na ne sëb liggéey mën na tey xam nga liggéey bi man dara mënu caa doole mi ngi mel ne nga defarub caabi du ëpp du yées moo tax xandiga ak si wut gis nga fa xandiga daanoon mooy teen bi ñu wax ci samet fii ci raay bi loolu mbir sëñ Modou Fadiama boo ci waxtaan sax dañuy defal da ngay bokkaale ak sëñ Touba waaye sëñ Modou Fadiama da laa wax ne mboolem ko waxtaan Cheikh sëñ Touba ku dul Cheikh Ibra Fall ka war a bopp lañ fa yem la loolu da ko daa moom sëñ Modou Fadiama man sama baay daana toog fii sëñ Modou Khari man jataay na ba tey laam mii man dama ceere bu mosaan toog di waxtaan mag ñi xam nga bu leen berndeelee sa ngoon daa génn di leen berndeel ñu bu leen berndeel ba ñuy kii bàyyi tàmbale waxtaan di saaraan noonu bëgg a wax way àdduna da leen di fott suñu nopp kenn dong laa gis bu mosaan action moom day soppi day mel ne keneen ndax gëm ko sëñ Tuubaa muy laam mii fu mu tollee ca mbaar mu njëkk rek day yëkkati xasaay rek mu daal ne bu kenn wax waaw ñang ma wax la li ma waxal. abonné leen ci seen chaîne bii di Lergui TV ak Lergui TV xibaar yu wér te wóor fii rekk ngeen koy amee ci Lergui TV.